Jaja,
Salamalekum. Yaay boy am sa sukur koor. L'écran mo la jox bobu. Tapis rouge mo la jox bi. Na ñaanal le. Wa l'écran ak ak tapis rouge ñoo la jox sukur koor bi. Na len di ñaanal ku ñu bëgg yegg yalla na fa yalla yegg. Ci dara ga xal.